soxla. li ci yéenekaay yi ak Abdoulaye Bob. yegsi nañ ci xibaaru yéenekaay yi ñu fas yéene leen ko jukkil Walf Quotidien lañ koy doore mu ngi ñuy dégtal tegum loxo mi tàmbale ci nguuruk Bassirou Diomaye Faye yéenekaay bi ne teg nañu loxo yàggut Moustapha Diakhaté ak Adama Gaye ak ñeneen ba tax na ku jég politique bi tàmbale nañoo fippu xamle ne li tàmbale nuyu aussi mooy nguuruk jaay doole bëgg na saxal ñi nga xamante ne ñoo am sañ-sañ mun a joxe seen xalaat ci réew mi opposition bi ne duñu seetaan mukk nguur gi fi ne di leen noot ndax li tàmbale nuyu aussi jëmul kër mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk yéenekaay bi di L'Info ne Moustapha Diakhaté mañ ca teg loxo ma nga kaso dañ ko déglu alxamis gi ñu jëm moom Moustapha Diakhaté lañ koy toppee mooy yëkkate ay kàddu yu àndut ak teggin yoo xamante ne daf ko jaarale ci xarala yu bees yi kàddoom yooyu la sax mun a dem ba salfañe jàmmi réew mi démb la fanaan gu démb njëkk ca kaso moom Moustapha Diakhaté dina jàkkaarloog procureur keneen ku fas yéene jàkkaarloog procureur di taskatu xibaar bi de Adama Gaye mi am bay négandiku ni ki démb waaye ajjuma ji la fas yéene jàkkaarloog attekat bi moom Adama Gaye lañ koy toppee mooy siwal ay xibaar yu wérut mu ngi ci yéenekaay bi di L'Info yéenekaay bi di Le Mandat ne mangoog saagak ay kaddu yoo xamante ne daanaka mun naa gësam lu bëree bëri ci réew mi trouble politique noonu la ko yéenekaay bi xamle Moustapha Diakhaté nag loole lañ koy toppee ba ci jamono ji ma nga sous mandat de dépôt mu ngi ci yéenekaay bi di mandat yéenekaay bi di yor gi mu ngi ñuy dégtal mbirum yoon ak Samuel Sarr mi ñu ne mun naa jàkkaarloog procureur tey bokk na ci lañ koy toppee luubal gañu ne toll na ci fukki milliards ak juróom ak yu toftal jëm ci mbirum West Africa Energy yéenekaay bi ne rapport d'audit bu cabinet Mazars moo feeñal Samuel Sarr ak nam ca doxale yéenekaay bi di Dakar Times bëgg a xam ana ñoo bëgg a suruxal ana ñan ñooy fexeel Samuel Sarr ba bëgg ko sànq te moo ne de moom directeur général bu West Africa Energy nga xamante ne jotoon na ca dugal lu toll ci ñaari téeméeri milliards yu toftal juróom fukk ak ñaar ci googule central nag daanaka lañ ca defagum ci ay jéego lépp mat na téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yàq juróom ya sotti na ana ku ko bëgg a suruxal ci jamono ji moom Samuel Sarr moom la Dakar Times bëgg a xam yéenekaay bi di Source A xëy duñu xam lekk ñaxtoog yëngu-yëngal gi nga xamante ne ay liggéeykatu Albert Royer ñu ngi koy amal ci jamono ji neexootuñoo ko administration bi yéenekaay bi ne ba fii amul benn déggoo goo xamante ne dox na seen diggante liggéeykat ya jàpp ne njiital Albert Royer dafa salfañe seen ak yelleef mu ngi ci yéenekaay bi di Source A yéenekaay bi di 24 heures mu ngi ñu dégtal jëru ngi ñu dénk wàllu microfinance ak économie sociale et solidaire wax na ci référentiel horizon 2050 waaye nag jot na cee teq 2025 ba 2030 li nga xamante ne bëgg nañ ko ca def ci ay jéego yéenekaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtali tamit lu aju ci fraude fiscale gi nga xamante ne fës na ci secteur minier yéenekaay bi di Sud Quotidien ne lu toll ci juróom-ñeent fukki milliards ak juróom la nguurug Sénégal ñàkk ci mbir moomule ci ay lempo yu awul ci yoon maanaam fisc bu awul ci yoon goo xamante ne jalgati da ca am ba tax na loolee ñàkkaloo na Sénégal lim bu takku ci ay milliards mu ngi ci yéenekaay bi di Sud Quotidien yéenekaay bi di Rewmi Quotidien mu ngi ñuy dégtal lu aju ci drogue geek corridor Dakar Kidira yéenekaay bi ne lu toll ci ñaari tonnes ak yu toftal ci wàllu cocaïne jot nañ ko teg loxo ci diggante weeru mars ak novembre 2024 yéenekaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk yéenekaay bi di Tribune fa la desandi lu jege fukki milliards ak juróom-ñeent yoo xamante ne ci xayma cocaïne la goo xamante ne teg nañ ko ci yoonu Koungheul bu ñu sukkandikoo ci waa douane ñoo ko teg loxo yéenekaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk Walf Quotidien xëy duñu dégtal li nga xamante ne mooy Coumba Gawlo Seck mi ñu ne ma ngay waajal ñeent fukki atam ci wàllu musique waaye nag ba fii daanaka inspiration la ku xeltu la ci wàllu musique xereñ ca lool yéenekaay bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee mu ngi ñu dégtal yi tamit kii Walfadjri ñàkk démb Omar Massar Sylla lay wuyoo technicien la woon ci groupe Walfadjri yéenekaay bi ne Walf ñàkk na barom dem na moom Omar Matar Sylla démb lañ ko jébal boromam ak mbooloo mu takku ga ko gunge ca këram gu mujj ñaan geek yéene gi doon benn ku baax dem na ku oyofoon fonkoon liggéeyam moom la groupe Walfadjri ñàkk ci sama kaddu baatu askan wi di ko jàll askanu Sénégal te di ko ñaanal ndem si yàlla Papa Omar Sylla suñu borom xaare ko ci àjjana ya gën a kawe.
asalaamaaleykum waa Sénégal di nuyu waa diaspora Serigne Cheikh Sarr le marabout voyant moom laay woowee the king of the ki yàlla may xam-xam ci wàllum faj nee naa la foo teg sa loxo mi xasan bul fa bàyyi fii la lépp di leere borom seet bu leer bi Serigne Cheikh Sarr le guérisseur des maladies nee naa la hémorroïde ulcère prostate lépp ci gàncax ak ay reen cataracte glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp wóotal ci numéro bi gaaw ngir mu saafaraw 77 035 54 57 wala nga wootee ci 77 736 76 21 Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb dama ki ko mën ak ki koy jéem du benn the king of the